Franc jamono bi ñu toll am na ngemb trop te am na ginnaaw te am na doole te mën naa bëri. Eumeu Sène ki mbokkam nañu waaj bu baax te góorgóorlu. Pikine mbër ya fa nekk yëpp dafa yeewoo kenn amu ci ngemb. dañu ci am combat ñëpp ku ci góorgóorlu da nga laal suuf. loolu moom maa la ko wax. combat bi de yàlla na am waaye bu amee. waaw Siteu laa faral waaye Balla Gaye daan de. gàllaaj nag Siteu jekku na lool taxaw na lool waaye li ma gis ca gisub làmb ja lay yàqoo. jërëjëf sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers sunu différentes plateformes ñoo ngi leen di nuyu baax ca fañ leen daan nuyoo muy la chaîne leader Actu People comme ni ñu ko faral defee rek di leen toppal kilifa yi ñi nga xamante ne bi yàlla na leen dimbale ñu am xam-xam di si jaamu yàlla jëm ji ñu jàkkaar lool bokk na ci jëm yi nga xamante ne bi kenn dootu ko présenté ci biir réew ndax ay résultats yu am solo yi nga xam ne mu ngi koy def ci wàllum ñaan ak faj jëm ji moom mooy Serigne Cheikh Fall Ataba jëm ji maamam bokk na ci nga xamante ne bi ñoom ñoo doon jàngal suñu maam borom Touba muy Serigne Cheikh Fall Ataba bu mag ba Serigne Cheikh réew mi yëngu na tey nag ñoo waxtaanee xam-xam ku ne xam ne ne ñu ngi jëm ci combat bu mag diggante Balla Gaye ak Siteu Eumeu Sène ak Franc war nañoo jàkkaarloo waaye bala maa dugg ci waxtaan yi dama lay bàyyi nga nuyoo ñu soog a dugg ci waxtaan yi auzu billahi mina seytaani rajim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli barki xaddimu rasul ñoo ngi siyaare mboolem fu waay mën a nekk te jàkkaarloog suñu jëm ak fu mu mën a nekk ci àddina di la ñaanal jàmm ak mucc ak barke maam Cheikh Ibra bismillah jërëjëf Cheikh bi fi ñu bëgg ñu commencé waxtaan yi moom mooy wàllum seet ku ne xam na ne seet mooy buntu ñaan yàlla Serigne Cheikh ak wàllum seet waa Cissé seet moom dafa nekk loo xam ne tey bu ñaan doon nekk mooy bunt bi ngay jaar dugg ci dëgg la doomu aadama bu ñëwee ci yow wax la itteem wala doomu aadama joo xam daa am lu ko jaaxal ci mbiram mu tëdd ba guddi am lu ko jaaxal mu bëgg koo xam mu woo la téléphone dëgg la wala mu ñëw ci yow war nga koo mën a seetal mbiram wax ko li nga xam ne mooy saafara jàngoroom dëgg la ñun nag seet li ma koy wax dama naan Sénégal dootuma ci maanaam amatuma lu may prouvé ci seet ndax yàlla dimbali na ma ba nit du ma woo téléphone wala nga ñëw fi toog ma tiim leget gii jàkkaarloog moom te waxuma la sa démb ak sa tay ak sa ëllëg wax la sa solution wax la fi ngay jaar Allahu akbar seet nag dafa bari ay façon dafa bari ay man façon damay seete xiraatul kahfi mooy yëkkati tàllal sa loxo foto ko rek ma wax la li sa mbir yëpp dëgg la damay seete ndox damay seet ci lu ne dinaa ci seet waaye jamono bi yëpp seetatuma dara ci lu xottu gerte yi Allahu akbar Cheikh bi foofu laa bëgg ñu dugg waaw tey dama fee gis lu yéeme lu doy waar loo xamante ne bii bi ma dalee dem ci sëriñ ba léegi maa ngi ko soog a gis muy seetu xottu gerte maanaam seet gii waaw boo doon wër réew mi laa la wax de dajale sëriñ sépp waxuma la xam waaye gis ko fi man du am Allahu akbar bu doon 190 yi xamuñ ko waxuma la ak di ko man laa ilaaha illallah réew mépp maa ko fiy seete maa ngi koy soog a gis gerte gi nga gis nii waaw moo tax doomu aadama ju ma seetal ci sa àddina boo moytuwul bala ñoo tàggoo nga tuur xéewal Allahu akbar ndax nit ki am jafe-jafe njàq rek àddinaam woola waaw automatiquement nga wax ko li tax mu woola kooku fu mu mën a lu mu mën a def rek dana am lu mu yëg ci jëmmam Allahu akbar ndax seet gi du ma ko tiim naan la seeka c'est-à-dire macha allah lii sa itte laa lay wax la sa démb ak sa tay ak sa solution dëgg la waaw kon seet moom ni ma koy waxee Cissé amatuma lu ma ciy prouvé moom ci réew mi macha allah sëriñ Cheikh ni ma koy waxee rek dugg naa ci sëriñ bu ne waaye sëriñ bu teg leket teg ci xotti gerte ne moom laay seetee maa ngi soog a jàkkaarloog démb ji kon képp koo xamante ni bëgg nga seet gu wér gu wóor jokkal ak sëriñ Cheikh Ataba numéro téléphone baa ngi doon ci écran bi affiché moom mooy 77 102 94 94 Cheikh bi ginnaaw seet bëgg naa ñu wax ci wàllum noob muy loo xamante ni bii ñu bëri dañ ko yombal moom noob waaw noob day lu yomb waaye day lu jafe day lu yomb di lu jafe di lu jafe waaw soo ko mënee waaw xam nga nit ki moom loo man mu yomb la dëgg la ñun li tax noob mënut a jafe ci ñun dañ koo man ba xam ne mën nañ ko ndax dañuy boole nit ku ñuul di boole nit ku weex laa ilaaha illallah te li doy waar ci noob mooy sëriñ su bari mënuñ ci am résultat li ko waral mooy doomu aadama du xar du bëy ba nga jëlu buum takk yow yóbbu laa ilaaha illallah nit ku ne dafa am fu ñu la war a jaarale am ci yoon wu ñu war a jaar ba xam sa biddiw rawxaanee tabixa sa xuddaam ba xam ban heure lañ la mën a jàpp ñu jàpp la Allahu akbar man nag ñaari façon noob laay noob ndax ki nga xam ne daa takk soxnaam ba nekk ak moom ci biir këram kooku daa am façon noobam waaw ki nga xam ne daa bëgg jigéen bëgg koo takk te tëkkagu ko kooku daa am façon noobam dëgg la ki nga xam ne daa takk soxnaam ba mu nekk ci biir këram soxna si jékki-jékki soppi ko ci moom lam meloon melatu ko waaw wala muy sa borom koy jékki-jékki wan la ginnaaw joxatu la di doxaan nekk ci àll bi nanguutu laa jox dara defalatul dara ba nga may woo téléphone wax ma sa ittee ma ne la wutal ma silibam
ak sa caleçon nga andil ma ko. waaw jigéen caleçon ak chaussure nga andil ma ko. laa ilaaha illallah. soo ñëwee ma def ci li ma ciy def joxaat la ko nga delloo ko sa kër. du ma ne la 24 heures du ma ne la 22 heures du ma la 23 heures jooni la. soo eggee ba def li ngay def bu soobee Sëriñ Tuubaa dana mel ne ba mu lay soog a xam. laa ilaaha illallah. am na ñoo xam ne ni bi ñuy ñëw ci man seen jëkkër abandonné leen ci dëkk bii 200 yoo xam ne gisuñ ko teguñ ko ba. Allahu akbar. wallaahi al asim mi ngi waat ci seen loxo fi mu toll nii te fuñ ko jëmale mu jëm fa. ci Sëriñ Cheikh. waaw kon boole ñaari nit saa borom dama cee defal xaas. bu dee ki nga xam ne nag moom dafa am ku mu bëgg muy xale mu koy mu koy financé di ko fayali jàng ak di ko taxaw di ko dimbali ba mu taxaw. mu lal tànki war kooku weneen yoon lañ koy jaarale. beneen yoon la. kooku weneen yoon kooku noobu ginnaaw timis lañ koy defar li ñuy def. laa ilaaha bu illallah. ñëwee ba jant bi toll ci langa. di xonq heure boobu la ñuy def li ñuy def bu soobee Sëriñ Tuubaa buy yeewu di ko yeewuwaale. Allahu akbar. ku mu mën a doon dana toppaat ne xaj toppi borom foo ko jëmale mu jëm fa loo ko wax mu def ko. muy nekk lu bëri ci jamono jii góor ñi di jël jigéen financé ci ñoom ba dara desul lu mooy takk. dafa bari ay tànk. dama ci am ay résultats yu bari. Allahu akbar. am na ñoo xam ne fayal nañ jigéen jàngam ba mu def université ba am këyitam yëpp. xam nga master la xam nga ba ami këyitam ba pare. waaw jàng xëy wan la ginnaaw bëgg a dem ci keneen. laa ilaaha illallah. waaw bi saa borom dogalee mu dugg sama nopp. yaakaar naa projet de mariage yi moom taxaw na bu yàgg. taxaw na. wallaahi. kon képp koo xamante ne bii yu mel noonu arrivé na rek jokkoo ak Serigne Cheikh Xataaba ci numéro téléphone bi affiché ci écran bi Cheikh yi bëgg naa ñu wax ci téere yu am solo yi nga xamante ne bii gis naa nga koy joxe. muy téere alxayri yi. mu nekk loo xam ne mu ngi def effet ci réew mi. waa téere bi moom Sénégal gépp maa ko fiy liggéey. waaw ñëpp xam nañ alxayri. amul ñaar de benn la fi. téere bi 41 jours nga koy takk. laa ilaaha illallah. ñoom fukki fan ak benn. daaw ma ko génne ci vidéo waaye tey dinaa la ko génneel. laa ilaaha gis nga téere bi ngay gis. soxna si koy ëw. waaw sëy na juróom-ñaar fukki at mës sa fay mës sa ñaan baat. Allahu su ma akbar. defaree téere bi ba pare nii moom laa koy yóbbul moo koy ëw ci loxoom. laa ilaaha illallah. suñu ko indee day ànd ak ay cangaay yi mooy waral dafa bari jigéen ñoo xam ne rabalante. ñenn ñi dañ leen a dij ndax da nga nekk góor ba tàgg ak moom mu mere la ne la dootoo amati jëkkër. waaw bëri na de. képp koo xam ne loolu dal na la. boo ñëwee ma dindi ko. boo amee cangaay li 41 jours ngay boo sangoo cangaay li ba pare. ñu defal la riyaada bi nga takk téere bi 41 jours force da ngay am jëkkër. Allahu akbar. ak noo mën a mel bu dee da nga am koo nekkal da ngay joxe turam bu dee nekkoo kenn dañ lay defal tasxiir nga am borom kër force. laa ilaaha illallah. ak noo mën a mel maanaam lii du xam-xamu caaxaan. boo ko amee daal jar nga. boo ko xasee am moom lamb dama ne la. laa ilaaha moom ku ko defati damaa neex wala xamoo dalaa neex wala xamoo ma. laa ilaaha waaye billahi lazi jigéen du ma xam mukk ñëw ma defaral la sama téere bi 41 jours te déggu alxayri. Allahu ku akbar. ko takk ñu takk la. macha allah noo mën a mel rafetal ñaawal lu la mën a dal ci àddina rek. incha allah. macha allah comme daal ni ko olof Njaay waxee ku lamb daal yaa tey waaye Serigne Cheikh mu bi nekkee ba léegi. waaw képp ko lamb yàlla mën sa bopp. sëñ bi xam-xam moom. li fi ak mi ngi fi. waaw ci kattanu yàlla képp ku fi ñëw luy sa aajo danañ ko faj. incha allah rabbi. waaw macha allah numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché képp koo xamante ne bii yittewoo ko rek incha allah rabbi boo jokkoo ak Serigne Cheikh sa aajo dina faju Serigne Cheikh mu ngi fi dimbale askan wi rek moom moo ko tax a jóg moom mooy 77 102 94 94 benn numéro la 77 102 94 94 Cheikh yi bëgg naa ñu wax ci wàllum papier. ndax moodu yu bëree bëri ñu ngi dawal papier. mu jafe leen lool. ñu am ñoo xamante ne bii dañu fay nekk di waajal pour tukki. mu jafe leen lool Serigne Cheikh jóg pour dimbale nit ñi pour ñu papier yomb leen. non papier yi jafewul ñaanal nit ci papier. waaw loolu suñ borom suturaal nañu ci bu baax a baax mu suñ koo seq ak nit te gisul ci résultat. ñaanu papier yi ñuy ñaan nag ñun. wàllu riyaada la xalwatu kurus la. waaw ñun li ñu soxla mooy turu réew mi nga nekk. turu dëkk ba nga nekk. buñ ko amee ak sa turu yow sa turu yaay ba adat ko tas ko génne ko daam bi danañ toog defal la li nga defal ci wàllu kurus riyaada. duñ ko def une semaine te amoo résultat ci say kayit. ak foo mën a nekk ci àddina nag bu dee Sénégal nga bu dee Amérique bu dee Italie bu dee Espagne. yàlla dimbali nañu ba ren jii bari na ñoo xam ne bi ñu ñëwee vacances ñëw nañ ci noonu. te li ko waral mooy seq ak ñun ci wàllu kayit. am na ñoo xam ne nii am nañ daanaka 1 an wala 2 ans. rendiw képp te leen. suñ borom suturaal nañu ci ñoom. kayit moom dafa am aw yoon. duñ la jox looy sangoo duñ la jox looy takk duñ la jox looy naan. da ngay toog fi nga toog rek toog la ñuy toog. kurus. li gën a wér ci àddina moom la ñuy liggéey muy kurus toog. balu teng si la. macha allah buy dal rek muy dal. laa ilaaha illallah. waaw. Allahu akbar jërëjëf Serigne Cheikh. bëgg naa ñu wax ci combat bu mag bi dox ci diggante Franc ak Eumeu Sène. combat bi bëri na coow. donte des na nag. waaye jamono ji Cheikh bi nan la combat bi tëddee. waaw Franc ak Eumeu Sène sax xoolaguma ko moom. waaw. bu dee wàllu xool ko li si xaar xam fa mu taxawee. dafa gunu ko ci kàttanu yàlla. ndax jubloo ko ci. jubloo gunu ci bu gënee jege dinaa la wax kii daan. waaye nag maa ngi rafet njort ci Franc.
yaa ngi rafet njort ci Franc. ndax Franc jamono bii ñu toll am na ngemb trop te am na ginnaaw te am na doole te mën naa bëri. waaw combat boobu daal. waaw. Eumeu Sène ki mbokkam nañu waaj bu baax te góorgóorlu. yaa ilaaha illa loolu moom maa ngi leen koy ñaan te di leen ko dénk. Allahu akbar. te li ci doy waar mooy Pikine. dañoo nekk ci jamono bi. jafe-jafe yu metti. guddi gu bës a dëggut. waaw ñoom seen jamono bii ñu nekk nii. mbër ya fa nekk yépp di fa yeewoo kenn amu ci ngem. moom Pikine. waaw kenn rek fa am ngem muy presse taxale la. presse nañ ko puus ki dëkk ginnaaw raay. laa ilaaha illallah. waaye à part presse gis nga mbërum Pikine mu am ngem. Allahu akbar. te ñi ci am combat ñëpp ku ci góorgóorlu da nga laal suuf. laa ilaaha illallah. loolu moom maa la ko wax. Allahu akbar. jërëjëf Serigne Cheikh Xataaba moom mi nga xamante ne bii dimbale jaamu yàlla yi rek moom moo ko tax a jóg Cheikh yi bëgg naa ñu wax ci wàllum bayre ginnaaw bu ñu waxee ci li nga xamante ni moom mooy wàllum papier bëgg naa ñu wax ci wàllum bayre ndax bayre ñu bëree yitte woon nañ ko ndax ngay def dara saf ci lool da cee baax. sëñ Malick Bassine si nee na woon bayre jar na toog ci wetu ndaali ku bëgg naan ne la may ma naan. laa ilaaha illallah pour nga am bayre rek doomu aadama wurut a toog kenn du ko tudd. loolu dansé gën a kóore. jar na guddi bu sax guddi jotee nga sol tengaada wala nga yor périsol. ñi naan bu doon périsol baa nga ne. gis nga sa baarama. toog kenn tudd la kenn faalewu la kenn waxut ak yow dansé gën a kóore àddina boo fi nekkee da ngay fexe ba di jaxasoog waa àddina def yi fi waa àddina. laa ilaaha illallah. bayre nag dafa am ay façon. bayre nit ki. bayre nit ki. am koo xam ne bayre tur la. am koo xam ne bayre place. waaw nit ki li muy def. tey bu fekkoon da ngay fubal nga am ci bayre bu fekkee da ngay woy nga am ci bayre. waaw bu dee da ngay jaaye nga am ci bayre. bu dee da ngaa yor place mu am bayre yooyu yëpp ay façon yu bayre la te bokkul. dëgg la nit ki nga xam ne daa bëgg maanaam place am suqaliku muy jaay nit ñi di ko tudd muy am xaalis. kooku dañ ko koy defal. bu dee koo xam ne daa bëgg turam jóg. waaw di ko dégg. loolu aw yoon la dañ ko koy defal. bu dee ki nga xam ne place am la bëgg moom wala liggéey bi muy liggéey la bëgg ñëpp di ko ci bàyyi xel. tey am na loo xam ne nii bu fekkoon tey da ngaa yor nga exemple sax nga doon ko xam ne ab baaskat nga ay baas. waaw ñu defal la loo xam ne nii ku war a baas loo sa xel ci yow leen. laa ilaaha illallah xel nga naan yar ca sa walaay. kay loolu mooy bayre nit ki li muy def. dëgg la yooyu yëpp dafa am ay yoon am nuñ koy defee am yoon wuñ ciy liggéey. waaw ku baax képp ku mu itteel ak noo bëgg bayre boo ñëwee ñu defal la ko incha allah. macha allah Cheikh bi ginnaaw bayre war nañoo wax ci kaaraange ndax ku ne bayre nekk kaaraange. kaaraange nekk lu am solo ci jamono ji ndax jamono ji yàqante bi dafa bëri ci même réew. waa kaaraange nag képp kuy ndaw te bëgg gudd fan bëgg a wér bëgg am jàmm ak teraanga war nga ko am. dëgg la rawatina suñu jamono ji ndax jamono nëx na lëndëm na. waaw képp ku amul kaaraange. wutoo gàllaaj na nga xam ne wax dëgg yàlla da ngaa seetaan si. laa ilaaha illallah. waa àdduna ku fi ñëw te bëgg a yokk bëgg a avancé. da nga fonk sangu fonk saraxe fonk wut gàllaaj. waaw akbar. te gàllaaj doon na loo xam ne ñaar ñuy ànd. kii fonk ko boo xoolee gis lam ko rawee. waaw ku la ko gën a fonk nga gis ko lim la ciy rawee. waaye du ay caaxaan nit da nga war a fonk sa bopp di defar sa yaram. ñun nag gàllaaj gi ñu liggéey karafil la ci wàllu kaaraange képp ku ko takk da nga mel ne gaynde ci doomu aadama yi. boo duggoon ci téeméeri nit yaay doon seen buur ba ngay génn ci ñoom. ku la gis dana la wet dana la jox cër te lu la waaye def wala mu wala mu wax la ko mu jëm si ci yow dana dellu ci kawam. dëgg la waaw kaaraange pire. soo ko bëggee da ngay am karafil. soo ko amee. waaw mën ngaa tëdd te nelaw yaa raw balu maanaam miir bi yaa koy raw kenn du mën ci yow dara. macha allah liñ naan te lépp moom ngay def. képp ku bëgg am kaaraange daal boo jokkoo ak Serigne Cheikh daal aaro nga ba faw. incha allahu. jërëjëf Serigne Cheikh Xataaba numéro téléphone baa nekk noonu ci écran bi affiché képp koo xamante ne bii comme ni nga ko waxee bëgg nga ci bayre yu saf sàpp yi kaaraange gu wér te wóor jokkal ak Cheikh bi incha allah rabbi aar sa bopp. kilifa gi bëgg naa ñu wax ci impuissance sexuelle mooy feebaru néew kattan. jamono jii ñu góor ñu bëree wàcc nañu lal yi di tëdd ci suuf ndax néew kattan Cheikh bi yor ay garab yoo xamante ne bii képp ku ñëw ba mu jox la ci. tàggoo nga ak néew kattan ba faw. waa xam nga garab. li ci gën. waaw mooy garab gu lay faj te bañ a faj sa aajo. waaw. bu lay faj te bañ a faj sa aajo ñu muur garab goo xam ne day faj sa aajo da lay faj. waaw dégg naa garab gën a yor mi ngi nii. gis nga ñaari bitéel yi. waaw. mooy traitement bi alxuwa la tudd. alxuwa. laa ilaaha illallah. garab a ngi nii goo xam ne nii kenn jëggaanewu ko ci réew mi lañ ko defaree. laa ilaaha illallah. damaa dégg sax am ko naan garabu kàttan sunguf yi Sénégal yi ñuy liggéey. kenn mënu cee defar garab goo xam ne da nga koy naan léegi yëg sa bopp léegi. ma xamal ko ne ko daa juum. daa juum de. barki Cheikh Ibrahima Fall sama garab gi da nga koy naan léegi yëg sa bopp léegi te lépp meññeef la yoo xam ne fii la dëkk ci réew mi. laa ilaaha illallah. defaree nañ ko loo xam ne bari na ci yoo xam ne bi seen nga xëy romb ko fii sax ñu koy jaay doo ci am soxla. waaye gis nga xam-xam moo dul ay caaxaan. wallaay dëgg la. yow mi néew kàttan rek dal
waaw sa awra dellu wala doo am envie ci jigéen wala ngay teel a egg wala muy nooy lu mu ci mën a doon sa solution ngi nii laa ilaaha illallah garab gi boo ko amee bis bi nga ko njëkk a jëlee ngay gis résultat bi laa akbar incha allah dalay delloo fa nga jóge woon nga mel ni nga meloon waxuma la garab guy faj sa aajo de dalay faj waaw sa biir deret lay dugg faj la nga tàggoog néew kattan ba faw tàggoog néew kattan di man la nga mënoon mel na nga meloon laa akbar incha allah macha allah kon daal képp ku néew kattan sonal jokkoo ak Serigne Cheikh ba am ci alxuwa yi alxuwa yi bis boo ko amee tàggoog moom de laa ilaaha illallah incha allah macha allah Serigne Cheikh ginnaaw loolu bëgg naa ñu wax ci sifaaw yi nga xamante ni moom it dafa nekk garab yoo xam ne sifaa wa rahma sifaa wa rahma waaw moom it di loo xamante ni bi dafa am solo xam nga dafa bari tawat ji ñu mu sonal dafa am ku fi ñëw ne ma damaa mënta toog sax werd wala may taayee bu ma julee ba pare man laay bëri mu ne ma hémorroïde ak bëri tawati deret la yoo xam ne nii dafa mën a sonal doomu aadama laa ilaaha illallah nit mas na fee ñëw ne ma dagg naa sama biir damay dem Paris ndax damay def opération hémorroïde ma ne ko jëru ko mu ne ma dem naa fu ne naan naa garab bu ne ma ne ko naanagoo sama garab waaw mu wax ma ne ko demal yóbbu ko une semaine bu ma jox benn dërëm barki Cheikh Ibra Fall laataa semaine bee mat moom moo ñëwaatal boppam toog fii laa ilaaha illallah ne man garab gu mel ni gii mosuma ko gis ma ne ko xam mu ne bi ma dalee naan garab gi ba tey damaa yëgatul sax sama jëmm lu nuroog hémorroïde sama picc bi génnoon mi ngi jeex di dañ ma ne ko bu ko bàyyi continuer ko ba mu tàggoog moom garab gi traitement hémorroïde la boo xam ne nii ñaari pot yi ngay am mu tàggale la ak moom la mën di def moo xam interne externe lu mu si mën a doon insha allah ci kattanu yàlla suñu borom dana la ko saafaraal ñaari pot yi daal mooy traitement ñaari pot yi mooy sunguf la waaw ndekki naan añ naan reer naan kese waaw nga tàggal hémorroïde barki sëñ Bàmba da lay raxas ba nga set boole ci tawati deret fu mu ko fekk da koy dindi te garab gi yi ñu ko composé ci réew mi la dëkk suñu borom moo dogal bindeef mu ne fa nga juddoo màgge fa garab ya lay faj saa borom saxal na ko fa xam-xam boobu nag suñu borom dimbali la xam nañ ko te ñoo ngi ci dëgg la képp ku mën a doon ci àddina ci tawat ci ñaari tawat yii ba ñett noo xam cité hémorroïde ak moo leen xeeti tawati deret yi am ci réew mi dëgg la boo ñëwee ñu dindil la ko ba mu dañ insha allah macha allah Cheikh yi bala maa ñëw ci Balla Gaye Siteu bëgg naa ñu wax ci wàllum jigéen gu taxaw ndax jamono ji bëri na ñoo xamante ni borom kër yu takk seen soxna indi leen ci kër gi ñu am ay feebar yoo xam ne da leen gàllankoor ba duñu mën a am doom kooku dañ koy traité ba mu dañ dëgg la saa boo xamee ni jigéen woona ma ne ma damaa taxaw nangami at dama naan ko demal hôpital ba xam ne du tawati hôpital waaw bu fekkee du ay kyste ak fibrome ak xeet yooyu nga xam ne tawati hôpital la bu dee rab ak kese wala dogali saa borom boo ñëwee ñi saafara ko macha allah ci kattanu yàlla insha allah 15 jours doo ko passé gën gaa yàgg 1 mois nga jël weer loolu moom saa borom suturaal nañ ci ba am nañ ci ay résultats yu leer macha allah jërëjëf sëñ Cheikh bëgg naa ñu wax ci combat bu mag bi dox ci diggante Balla Gaye ak Siteu coow li bëri na lool Cheikh bi gis nga ko ci tëkkawante ñoom ñaar kenn ku ne maa la ëpp doole ba yaa ngi ciy dégg ay wax yu bëri di ci dox diggante Balla Gaye ak Siteu combat bi na la taxawee Cheikh combat bi de yàlla na am waaye bu amee waaw Siteu laa faral waaye Balla Gaye daan de yàlla na am waaye bu amee waaw Siteu laa faral nag mooy sama mbërëb waaw mosa ñoon mooy daan waaye Balla Gaye daan de laa ilaaha illallah xanaa loolu leer na waaw sëriñ Cheikh looy wax nii loolu laa gis de waaw de gàllaaj nag Siteu jekku na lool taxaw na lool waaye li ma gis ca gisub làmb ja lay yàqoo laa ilaaha illallah Balla Gaye ak li mu àndal ak li ci ginnaawam préparé nañ loo xam ne buñ demee ba ca bisu làmb ji danañ wëlbati làmb ji Balla Gaye daan Siteu allahu akbar loolu moom gis naa ko waaye jamono bii nii bu dee taxaw rek ak gàllaaj Siteu taxaw moom moo yor victoire am téye ko nii laa ilaaha illallah làmb dafa doy waar sëñ bi làmb dafa doy waar sëriñ si seet ci làmb ji ñu ci bëri am nañ xam-xam mën nañoo seet waaye bis bu yàlla sàkk li leen di juumloo moo tax fi ne nii su ma doon nit ñi du ma waar sëriñ sax ci ay làmb walaay dëgg la parce que làmb da nga ci waar sëriñ te fekk lam wax wala lam gis la wax walaay waaye saa borom dafa am lu mu doxale wàllu làmb te làmb dafa xajam laa ilaaha illallah dafa xajam de ndax loo xam ne mystique la te duñ bàyyi ba ca bis ba loolu mën naa demee nu ne walaay dëgg la walaay dëgg la des fois sëriñ gis lu leer naññ ba ca bisu làmb dëpp mu dëpp mu gisaat wël Siteu loolu laa ci gis walaay dëgg la danañ ko dëpp ci bisu làmb ji laa ilaaha Siteu bu amul tawfeex dëgg danañ dëpp làmb ji Balla Gaye daan ko force allahu akbar Cheikh bi li nga wax laa dëggal foofu ndax ñu bëree war nañ di bàyyi di vaar sëriñ ci wax juñ waxoon mu ñëw amut man mii di wax ak yow jël naa ab sëriñ ci combat Zarko ak Sa Thiès bii mu ne ma Zarko laa gis mu daan Sa Thiès ñu ñëw ba ca jour combat ba ca ngoon nga
avant ñaari mbëri di siffler moom arbitre di siffler moom mu woo ma téléphone dama gis naa ndam li ci Sa Thiès maa waxoon ne Zarko mooy daan mais mu ngi ci Sa Thiès de mais vidéo ba far na jàll ba pare day am waaye moom woo na ma téléphone wax ma ko man xam naa ko mais vidéo ba jàll na ba pare waaye moo tax lu bëri ñuy var dañoo xamul la ca biir var amul solo wallaay dëgg la li am solo mooy nit ki li ngay def nga man ko te xam ko rek xam-xam moo am solo te saa borom dimbali nañu ci dëgg la yàlla baax na cheikh bi kontaan nañ wasalaam waxtaan yi gàtt na waaye am na solo ma bàyyi la nga tàggoo mbokk yi doon seetaan rek ñoo ngi ñaanal képp ku jàkkaarloog suñu jëmm rek di ñaan ci daraje Sëñ Tuubaa képp ku seetaan suñu jëmm wala nga gis ñu te am ci ñun yaakaar yàlla bu sa yaakaar tas amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf Serigne Cheikh Khataba mu ngi noonu numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché képp koo xamante ni am nga yitte ñu fi wax muy ko bëgg a seetlu nopp wàllum papier rawatina nag jigéen ñi nga xamante ne bii dañoo lamb muy téye alxeer yi dama koy tuddee lamb sax waaye ñi nga xam ne ñoo bëgg borom kër wàllum papier bayre ak kaaraange ak musluwaay hémorroïde ak li nga xam ne moom mooy impuissance sexuelle képp koo xamante ni bi yaa ngi jàkkaarloog yaa ngi jànkonteeg ay jafe-jafe jokkool ak cheikh bi incha allahu rabbi sa aajo faju man nag li ma fi gis yéem na ma lool ndax chaque jour dama koy waxaat rek seetu xotti gerte gi moom maa ngi ko soo gis tey cheikh bi moom seetu xotti gerte gi moom yéem na ma lool te bëgg naa gars yi nag gën a woote gën koo ràññee ndax seetu xotti gerte gi ni ma ko gisee nii du ay caaxaan te du ay fo mbokk yi yoo leen di abonné di aimer di partager mu gën a yaatu ñu del siwaatu yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf